xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Maimouna Ndour Faye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi plan d'action bi nga xam ne ñoom patron de presse yi namm nañ koo daal di nas ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees bu fi daal di nekk ginnaaw ba ñooñee jëlee ay lënc yu dul jeex daal di koy teg seen ndodd si li ni mel kii di Maimouna Ndour Faye ne autorité yu bees yi ginnaaw bañ agsi ci bopp réew mi ay tolof-tolof yu dul jeex lañ jël di ko teg ci kaw patron de presse yi ci réewu Sénégal te ne ñooñee ñoo ngi ko daal di amalee si daal di fexe ba lépp li nga xam ne aku patron de presse yoroloon na ko état bu Sénégal ci xaalis patron de presse yi daal di koy rembourser waaye nag ne li nga xam ne moom la état bi yoroloon xaalis jëmal ko ci patron de presse yi ne loolee état bu Sénégal remboursé wu ci dara waaye ne état bu Sénégal daal dina ciy teg daal di dog contrat yi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante yenn maison de presse yi ak état bu Sénégal ne tamit TDS bi nga xam ne ginnaaw ba fi yeneen régime yi nekkee woon presque patron de presse yi duñ ci daan fay dara léegi ne at bu yàlla sàkk danga ciy fay lu tolloog 3 millions de francs CFA. nee na tolof-tolof yi nga xam ne moom la milieu médiatique bi di dund patron de presse yi di ko dund ci réewu Sénégal ne umpul kenn ne activistes yi ñoo ngi ciy àddu ne chroniqueurs yi ñoo ngi ciy àddu ne ñoom seen wàllu bopp ñoo ngi ciy àddu ne politiciens yi ñoo ngi ciy àddu waaye ne li ni mel amul benn jéego bi nga xam ne daal dina koy am ne ba tey ñoo ngi dund ci ay tolof-tolof yu métti ne li ni mel nag moom moo sabab ñoom patron de presse yi ci seen kuréel gi ñu dippee CDEPS dinañ dem ba Touba daal di taseeg Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides ngir kookee daal di àddu daal di wax ak autorité yu bees yi ngir ñooñee daal di leen di jëlee ci tolof-tolof yu métti yi nga xam ne foo ko natt rek daal dina koy wees. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.